da caa tofal foofa njariñu ayatul kursi nag mooy laaya bi gën a màgg ci alxuraan gën a rëy ci alxuraan. lam ci njëkk a indi mooy koo xam ne dafa jàpp ba noppi jàng ayatul kursi yàlla dana ko yëkkatil 4 fukki daraja. day defit limu xarafi ayatul kursi yi xaraf bu ci nekk mu sàkkal ko ci malaaka moo xam ne da koy jéggalul yàlla. noonu la ko waxee ayatul kursi man qara'aha xaqibal wudu rafa'a allahu tabaraka wa taala lahu 40 daraja wa xalaqa min kulli xarafin malakan yastaghfiru li qaari'iha ila yawmi alqiyaama. maanaam daal da koy bindal ci xaraf bu ci nekk malaaka moo xam ne da koy jéggalul yàlla ba bis penc. lam ci teg mooy ku jàng ayatul kursi bi jant bi dee sox nga jàng ko 4 fukki yoon 40 yàlla da koy bindal 4 fukki aj day mel ne ku aj màkka 4 fukki yoon. daa waxoo man qara'aha inda ghurubi shamsi 40 marra kataballahu tabaraka wa taala lahu 40 hajja. lam ci taxal mooy koo xam ne day génn këram daal di jàng ayatul kursi yi yàlla da koy booleeg 2 fukki junni malaaka yoo xam ne dañ koy jéggalul yàlla. wa man xaraja min baytihi fa qara'aha ba'atha allahu tabaraka wa taala ilayhi 70,000 malak yastaghfiruuna lahu. nee na képp koo xam ne saxoo na ko mu ayatul kursi gannaaw julli farata gu ne sun borom ci boppam mooy féetewoo jël ak ruuxam. maanaam buy génn àdduna yàlla mooy jël ak ruuxam. wa man qara'aha dubura kulli salaatin maktuba yatawalla qabda ruuxihi dul jalaali wal ikram. teg na ci wa kaana kaman qaatala maa anbiyaa illahi tabaraka wa taala hatta stashhad. ku ko saxal gannaaw julli farata gu nekk suñ borom mooy féetewoo jël ak ruuxam buy génn àdduna. te it day mel ne koo xam ne da doon xeex ànd ak yonent yi daa xeex ci yoonu yàlla day mel ne ku àndoon ak ñoom di xeex bañ rey ko ca xare yooyee. da caa dolli wax ne ayatul kursi ku ko saxoo jàng gannaaw julli farata gu ne suñ borom da koy jox yoolu cantaakon yi maanaam ñi nga xam ne ay cantaakon lañ bam nangul leen loola seeni daraje seeni tiyaaba la koy defal. da koy joxit wa amala siddiqin mooy jëfi siddiqoon yi mooy gaa yi dëggal yi te Abu Bakar di seen jiit seeni jëf la ko yàllay jox. wa basata alayhi yaminahu birrahma maanaam suñ borom nag day bari yërmande ci moom lool. da koy tàllal yërmandeem ak xeewalam rek di ko sottil di ko jox rek ay xeewal. walam yamnahu min duxulil janna illa an yatiyahu al mawt maanaam faatu rek moo koy tee tàbbi aljanna. lam ci teg sax wala yudaawimu alayha illa nabiyun aw siddiqun aw rajulun xad radiyallahu tabaraka wa taala anhu. lii rek tax na mu mat a saxal loolu mu wax ne di ko saxoo jàng gannaaw jullit farata gune nee na ab yonente rek moo koy saxal wala ab siddiq wala waajoo xam ne yàlla da ko gërëm mooy mën a saxal saa yu jullee jàng ayatul kursi.